alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah. su ngeen gisee aaya bi nag ngeen xam ne secret bi ñu fas yéene ànd ak yéen tey secret la boo xam ne bu aju la ci wàllu ubbeeku bu yéeme lool incha allahu taala tey moom lañ leen fas yéene andil waaye bala ñoo tàmbali nag ñu fàttali leen yenn ci yi nga xam ne dañ ciy jàppalante ak yéen muy ku bëgg a def listixaar à distance wala ku yittewoo Bayra Ndiaye bi nga xam ne moom lañ leen di wax saa su nekk mu nekk Bayra Ndiaye bi efficace lool. naka noonu itam bague de sang c'est protection jaaro yi nga xam ne ñun ñoo leen koy jox mu aju ci wàllu wërsëg bayre ak li nga xam ne mooy protection maanaam kaaraange waaye tamit traitement éjaculation précoce di garab goo xamante ne tam day fekk gaaw daanu yii yëpp nag lenn lu ci nit soxla rek dañ lay defal livraison à domicile incha allahu taala nga xam ne livraison bi ñun ñoo koy fay tamit kon numéro bi mu ngi noonu waaye ñu ñëw ak yéen ci suñu secrétaire yi da ngay bind aaya bi rabbana aftax baynana wa bayna xawmina bilxaqi wa anta xayrul fatihin rabbana aftax baynana wa bayna xawmina bilxaqi wa anta xayrul fatihin soo ko mënee nag yow mi nga xam ne yaa ko bëgg a def da nga adat sa tur ak sa sant ba xam lim bi ñaata la boo xamee lim bi ñaata la bu dee sa tur ak sa sant 55 la exemple nga bind ko 55 fois bu dee sa tur ak sa sant 254 la nga bind ko 254 sa limu tur ak sa sant lim bu mu la jox rek nga bind ko aaya bi incha allah taala ba pare nga def ko saafara di ko sangoo saafara bi ñuy sangoo nag ci wàllu ubbeeku bu fekkee mën nga cee boole ak xeeti parfum yoo xam ne amuñu alcool loolu dana ciy baax loolu incha allahu taala mu nekk secret bu am solo lool ñu ngi leen koy baaxee nasihatan lakum li wajhi llahi taala di leen wax nag ngeen aimé vidéo bi bu baax te partagé ko ngir yeneen i mbokk mën cee jëriñu asalaamaaleykum wa rahmatullah